maanaam ci gàttal Serigne Moustapha Saliou yéen ñi inquiété wu dara mosu ko dal dara dal ko woon tey si gannaaw tàkkusaan la génn toog di waxtaan ci sëñ Touba ba timis jot mu jiite mbooloo ma julli timis ba noppi toogaat ci banque bi commencé waxtaan si xasida yi daal di wóolu sëñ am sa fekk sëñ am sa daa waroon a génn ba waaj a dugg si autoroute bi mu wóolu ko ne ko wàññeekul te yow ñi nga àndal ne leen ñu dem te yow nga wàññeeku sëñ am sa jaari bëtu maraaxi bi wàññeeku ñëw ba ci këram toog sëñ Moustapha toog ci banque bi di waxtaani sëñ Touba ak xasida yi fi mu toog fi la wàcce liggéey fi mu jullee timis ba noppi fu mu toog fi la wàcce liggéey maanaam sëñ Moustapha ñi am xam-xam ñëpp xamoon nañ ne pare woon parce que même ren bi mu bàyyee ba noppi suuf si la mu amoon xel ko ay toolam da koo séddale da koo maye maanaam daa séddale suuf sa nga xam ne kii jëlul dis soo bayaat ren waaw maanaam nii la mbir mi demee maanaam Sëñ Tuubaa moom ku nekk te moom Sëñ Moustapha daal maanaam soldaar la woon boo xam ne bu dee baatin da koo feese woon del bu dee xam-xam da koo feese woon del bu dee ak taalibe bi da koo feese woon del bu dee bëgg Sëñ Tuubaa da koo feese woon del lépp lu nit doon natt ci nit ci sariya ci xaqiiqa daa daje Sëñ Moustapha parce que Sëñ Tuubaa yal na ko yàlla doon la yërmande tàbbal ko ci àjjana yi gën a kawe wane la ko Sëñ Tuubaa bi nga xam ne bëggutoon ku dul moom daan wax ne Sëñ Saliou sax Sëñ Tuubaa la xala booyee liñ jot a yàq fii rek ah combat Ama Franc ñëw ba golf coow yàq def leen neex saccagé saccagé nañ fii nii yëpp ah xoolal oto jàmbur bi lii nga foog ne dëgg la ah dëkk bi kenn mënul wax lépp quoi franchement yàq kër jàmbur yi fii bàyyiwuñ dara booy lépp lañ sakk lii tamit ah c'est saccagé maison par maison la booy doon jël saccagé fii aussi ah ay kër jàmbur doo sax comprendre ñuy jël di saccagé def leen neex beneen kër encore saccagé non lii tam benn instant da ngay naan lamb jaratu ko quoi. mbokk yi suivre les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek daf leen di indi lépp loo xam ne moo di xibaar mu di rek ki nga xam ne moo di Babacar Diagne Aliou moom nag moom Babacar c'est avec tristesse et consternation et que vous annonce la rappel à Dieu de notre frère patriote Babacar Aliou de Pastef moom nag DTK moom Babacar comme ni nga liggéey noonu mu nekk nag koo xam ne ni ki démb combat bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Ama Baldé ak Franc bu Parcelles ca la ñu ko daal di faate moom nag ginnaaw nag bi na ko agressé jël moto ba mu yor wala sax ñu dóor ko doj moom nag mu daal di faatu ab xeer lañ ko daal di dóor mu daal di faatu moom Babacar mi mu nekk aw ñaawteef boo xam ne daal jamono ji daal nañ koy nemmeeku ci réewum Sénégal ni ki démb combat bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Ama Baldé ak Franc mu nekk nag lu doy waar moom patriote bi bokkoon ci Pastef moom Babacar Diagne ni ki démb ñu wax ci keneen mu di rek bataaxal boo xam ne rek njiitul réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy jël ñeel rek ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Saliou Mbacké ni ki démb ginnaaw bi nga xam ne daal na fi bàyyi ko lam ca wax moo di rek j'ai pris avec tristesse le rappel à Dieu de Serigne Moustapha Saliou
homme de foi et de sagesse moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye itam j'adresse mes sincères condoléances à sa famille ma ngi koy jaale ñëpp di ko jaale askanu Sénégal di ñaan yàlla yërëm ko te jéggal ko.